suñu gaal gi moo suux wala suñu ndaw yi ñoo réer gëlëm ba mujjee fàtte seen yoon. bañ ko ci mbaal bi xale yi yooyu lañ gëm. bébé leen la. li mooy cristal. réewu yar ak teggin mujjee perte ay repéram ba doon réewu cegin. xool taay ba nga yor. alors lu baa ngi. bébé yow comme samedi soir. tey dañ koy neexal mu neex. Abdel. Ok. Donc toi. ay góor yu jekku àdduna ba foog ne ñoo ko mën lépp lu ñëw mën nañ ko daaneel. waaw xale yi di gën a bëri caaxaan di gën a doy waar xale yi jigéen ñi seen sër yi gën a woyof xob seen xel yi di gën a wokk ñu dëkkee mbaraan ba mujjee paan. ñii dañuy xëy duñu ndékki ñii xëy duñu añ ñii xëy duñu reer yéen ngeen am occasion seen papa yeeg seen yaay di leen jox ngeen di jàngi si. Vous ne voulez pas être des leaders? Pour être un leader, il faut bien travailler solidement quand on est en classe. 10 000 francs. Et puis dëkk bi toll sama moroom jigéen di ma ko jox. Pour avoir quelque chose il faut bosser. góor ñi nga solo gàtt taxul ñu nopp la sexe yi taxul ñu nopp la dañ lay bëgg nopp la. xoolal leen ah. ñu kese la ñu bàyyi xel. loolu nga xam dànk. mais nag sant yàlla ba mu amee ay góor yi dañu mës a cuub seen drapeau ay góor yoo xamante ne lu mu métti lu mu tar dañuy des ak seen góor yooyu noonu ñoom la ñu yaakaar ñu mën a teg suñu gaal bi ci yoon bi comme man ñu tegoon. man saa yi bi ma fekkee rek ni nga solo woon ak bi ma la fekk nii nga téye sa kaamil alxuraan ah soo jëri bu rafet bi macha allah di jàng alxuraan. waxee sama dëgg rek jël bu rafet na set na macha allah. am na ay jigéen yu am jom mën a muñ te duñu jàmbat ay jigéen yoo xamante ni ñoom rek la ñu yaakaar pour ñu mën a sàmm suñu ay valeur adduna bi cër la rek te lépp tolluwaay la ku nekk ni nga toll noonu ngay defee mais bu ñu mës a fàtte ni yoonu ndam du mës a gaaw.